remercier médias yi aussi ñoom itam ñu ngi def liggéey bu am solo ci ñi nga xam ni wax dëgg yàlla xam nañu li seen liggéey laaj ndax dafa am scandale bu ma am en France concerne benn journaliste bu célèbre te la ko sabab mooy dafa dem kilifa jox ko cadeau ba dem ba mel ni dañ ko jàppe ni daf ko doon corrompre mais bi ñu laajee benn journaliste bu bokk ci ABC bu États-Unis d'Amérique booba mu di Peter Jennings booba ci journaliste yi vedette yi nekk ci télévision yi gën a mag ci Amérique la bokk canadien la d'origine di ko laaj lan mooy point de vue am ci scandale boobule dafa wax ni am na lu journaliste français di ñeme journaliste américain ñemewu ko mu ko bokk na ci déontologie yi booy dugg ci liggéey boobu yi ñu lay tere bul jël cadeau ko am doole wala koo xam ni turam siiw na bul nangu di bokk ak moom jëlandoog moom ñam dañ la koy tere mu ni te gis nga ñi lay defloo ay enquête daa dem def sa enquête ba ñëw joxe sa résultat ñu yebal ñeneen ñu dem defa ñoom itam contre enquête pour xam ndax li nga wax am na fu ñu la jaarelee ruq suuf te nit ñi yëgunu ko wala déet journalisme d'investigation kooku bu defarul àdduna la neen du ko defar moo tax dañu ci encouragé bu baax médias yi nuy jotal njaboot yi loo xam ni rek ndimbal lay doon ci ñoom te Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu dañ ko ne mu firi laqad wasalna lahum al qawl min al qawl alladi huwa al qawl ba ñu ne waaw lan la ñu war a yóbbu ci rajo ba mu ni lay jariñ tey yokk nañu ko yóbbu ca rajo ba wala lay yàq di indi xajam nee na bu ko kenn yóbbu ca rajo ba su ko defee nañuy doon ay journalistes éclairés nañuy jox nit ñi information yu sax te wér ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci yi ko yàlla njëkk a prévenir bul di sukkandiku ci fausse information pour tëral sa stratégie ko soo ko defee da ngay juum mënu ko les crapules yi véhiculer de fausses informations mënu ko bul di sukkandiku ci di lay wax del vérifier source information bala nga koy sukkandiku te yàllaa ko in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu waaw in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalati wa tusbihu ala ma fa'altum nadimin yàlla ni ko soo sukkandiku sur une fausse information agir tu vas te tromper te loolu man duma ko mën saafara waaw loolu moo tax ku mel ne maa ngi tudd turam sànq ci bi ñuy waxtaan ci kaw rek Xudayfatul Yaman ci ñi njëkk jël initiative pour nous créer ay réseau d'information pour di démanteler ñuy sos lu wérul di ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni sax xalaat boobu ci la demee ba ñu créer benn sorte de service de renseignement bu nga xam ni rôle am mooy di gëstu cosaanu xabaar yi ñuy indil di ko jox kilifa yi di ko jox njaboot gi pour wax la information dafa sensible waaye nag li ngeen ciy def dal na xel nu ngi leen di suivre man média yi dox ci réew mi bu ci ne mën naa ko defal note parce que damay suivre seen liggéey waaw ñi nga xam ni dañoo am vocation informer xam naa ko ñi nga xam ni itam turu média bi moo fi nekk itam da nga leen di xam parce que fa nga leen xamee woon fukki at ci gannaaw ba léegi jógunu fa ñi nga xam ni itam xëy na da ngay yëg ne am na ñuy wéeru ci ñoom pour bëgg nu wéyal yeneen xabaar itam loolu da nga koy yëg parce que ci réew mi la ñu bokk te du ñu nangu
nu indi lu wérul nu di ci sukkandiku pour doxal suñu dund yal na yàlla sàmm nu wattu nu اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. علم الحمد لله الحمد لله الحمد لله